naam Umar. Umar mu ngi fi wala fa dem. ok Adama yëgal parce que mel ni léegi question la. may jógale dama xawoon bougé. sama connexion bi moo doon daw quoi. ok ok mais mais am bëggoon na na benn xam waaw ñëw. évocation yi ñuy joxe ay limu nangam ba xam wér na maa wér di daal. wird yi ñuy joxe dara wóoru ci wird yoo xam ne ay nit a koy joxe loolu dara wóoru ci yonent bi salaa salaam jàngal na ay askar yu ñu war a def laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 100 fois matin soir yonent bi salaa salaam jàngale na loolu astaghfirullah wa atubu ilayhi subhanallah wa bihamdihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim yonent bi salaa salaam yi jàngal na ko xeeti zikr yi mais carte wird yi ñuy joxe naan defal junni ay yaa latif yaa salaam yooyu du wird bépp wird boo xam ne ay yaa yaa salaam yaa latif foofu loolu kese loolu yow tamit jàngale ko loolu da nga woo yow yàlla woo nga ko après na mel nga ne yaa alpha yow alpha loo wax waxoo dara kanta astaghfirullah da ngaa wax astaghfirullah maa ngi jéggalu yàlla subhanallah cell ñeel na yàlla laa ilaha illallah amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ko dul yàlla allahu akbar yàlla ku màgg la loolu dafa am sens mais boo nee yaa salaam amul sens yow salaam waaw yow salaam après loo fay déggee ban sens amul sens ah. mu ngi répété question bi rek nee na perte balance dañuy wax ni suba la léegi sooy julli mu génn nooy def. lépp lu génn ci awra sobe la lépp lu génn ci ñaari awra sobe la moo xam awra kanam la wala awra ginnaaw lu ci génn sobe la moo la ñu ne sax bu génnoon ci wala saan bu génnee ci ñaari awra sobe la danga koy raxas dangay raxas sa kanam nga jàpp lu dul nag ñaar yi mooy génn ci awra mu waral sangu set mooy bu dee góor maniyu bu dee jigéen deretu règle ak deretu nifaas mooy deretu règle ak deretu nifaas mooy su amee doom ba noppi deret boobu di génn 40 jours ñaar yi mooy génn ci pëy mu waral sangu mais yeneen yu génn ci pëy day raxas kanamam jàppi waaw comme lépp lu génn ci pëy moom sobe la bu fekkee ci pëy bi la génn rek sobe la ak lu mu mënta doon moo tax perte blanche bu génnee ci pëy sobe la day raxas waaye nag du waral sangu set day raxas kanam gi dem jàppi waaw. na oustaz kii nee na bu ñu salaatoo ba pare julli bu ñuy julli moom mooy julli fajar wala julli suba te aussi julli fajar ak julli suba bi su la rawee nan nga koy fayee. bu ñu salaatoo ba pare julli boobu ngay julli booy fajar ñaari rakkay fajar moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo gën àdduna ak lu ci biiram alhamdulillah ñaari rakka yooyu la sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo gën àdduna ak lu ci biiram léegi soo paree nag mun nga toog benn 5 minutes nga julli suba ku rate julli fajar moom dara newu ci julli fajar boo ko rate du bàkkaar waaye julli suba moom nga toog ba jant bi fenk te julli woo suba loolu bàkkaar ñaar julli suba farata bi nga toog ba jant bi so fenk te julli woo ko tey ko loolu bàkkaar bu mag la ni ko da ko war a moytu ko loolu da koy fay saa yu ko fàttali ko wala saa yu yeewoo waaw. ki ne ndax borosu day yàqu koor. borosu yàqul koor na éviter boros bi jàll ci put bi borosu bain de bouche loolu yëpp yàqul koor waaw. kii nee na julli ndax wóor naa fay maanaam nga ñëw
faat julli yëpp fekk da nga doon liggéey après nga ñëwaat di fay julli yëpp loolu noo koy fayee. yahdikum wa aslih baalakum nga ne mu ne fay julli nee na bu fekkente ni da ngay fay julli fekk julli yëpp ngay fay waxtu yëpp nee na noo koy fayee. fekkee waxtu yëpp la julliwul ba waxtoom génn loolu musiba la loolu bàkkaar bu mag la loolu nit da ko war a moytu nit dafa war a moytu loolu musiba la te bàkkaar bu mag la nit dafa war a moytu bañ a julli ba waxtu bi génn yàlla leena fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuun mbugal ñeen la ñuy julli ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba waxtu bi génn loolu musiba naaru laay la am na yenn boo xam yoo xam ne neen du ko fay parce que bu fekkee julliwul tisbaar ak takkusaan ba jant bi génn kooku nekkatul jullit day tuub duggaat ci diine lislaam am na ñu wax loolu am na ñu ne nag bàkkaar bu mag da koy fay comme bu koy fay day fay lépp day fay suba tisbaar takkusaan timis gee comme ni mu tegaloo noonu la koy fayee waaye loolu bàkkaar bu mag la dee ci heure la yenn boo xam nee nañ sax ku def loolu yéefar la yenn boo xam nee nañ loolu kéefar la peut-être nit dafa war a moytu loolu dafa dangereux naam allahu alam. imaam même su fekkee da ngay liggéey te sa liggéey mayu la aussi nga julli entre sa bërëbu liggéeyukaay. waaw mun nga boole tisbaar ak takkusaan ci anam boobu comme ni ko Ibnu Usaymin waxee aljamu li xaaj mun nga boole tisbaar ak takkusaan mais julli woo tisbaar ak takkusaan ba jant bi dugg loolu musiba la loolu bu baas nee na ku def loolu tey ko yéefar la waaw loolu musiba la. kii nee na ku rate julli aljuma luy àtteem. mu ne. aljuma luy àtteem ku rate julli aljuma. te mu tey ko bàkkaar la. fekkee da koo tey. loolu rek la. fekkee da koo tey bàkkaar la waaw su fekkee tey ko nag daa am ngànt loolu dara newu ci ngànt nag mooy feebar wala bërëb bi sori amul waruwaay bu ko yóbbu ak yu mel noonu wala bu fekkee ci Europe gi lay dund ci yenn anam yi ci yenn boroom xam-xam yi lu ñu wax ne mu nekk ci benn bërëbu liggéeyukaay am ñu ne kooku juma fekkee dafa sori wàcc na ko fekkee day dem Europe ñëpp xam nañ pause su bëree bëri 1 heure de temps la wala 30 minutes mu xam ne su si demee ñëwaat mun nañ ko ci licencier mun nañ ko ci dàq am na ñoo xam ne nee nañ loolu mun na waaye nag bu mu mat ñetti juma warul toog ñetti juma yoo xam ne julliwu ko waaw. bu dee da ngay liggéey te mayuñ la temps boo jullee nooy def. loolu laa wax imaam bu boole tisbaar ak takkusaan imaam day boole tisbaar ak takkusaan ci waxtu tisbaar imaam bu fekkente ni xam na ni 17 heures lay wàcc te jant bi duggagul su wàccee mu boole tisbaar ak takkusaan mais toog ba jant bi so julliwoo tisbaar ak takkusaan parce que damay liggéey comme su boobaa islam daa ko liggéey boo danga ko war a bàyyi waaw. si kaw nañ ñëw si kaw Fatima. kii moo ci topp maire xawma lan ubbi sa micro maire Faye maire Faye sa micro ubbi ko. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz. aha dama la bëggoon a laajte su fekkee yaa ngee julli. léegi yaa ngee julli comme nga nekk si diggi julli bi nga def ñaari raaka wala ñetti raaka. léegi nga génnee ngelaw danga war a continuer julli bi wala danga war a bàyyi nga dooraat nga dem jàppa dooraat. sama mbokk Gàmba yaa bi. yes waaw. dooraat bu fekkee dikki dafay julli. waaw. ci biir julli bi mu santi ni bu njëkk mooy islam dafa ne ku yëgul kuy julli ba
léeg-léeg seytaane moo koy def jàpp ne da nga ngelawal fekk nit ki ngelawalul waaye Rasulullah sallam mu ne boo déggul riir wala déggoo xet waaw mën nga continuer sa julli boo déggul riir wala déggoo xet mën nga continuer sa julli bu fekkee nag da nga dégg wala xet islam loolu lay considéré kii dafa ngelawal su boobaa da ngay jàppuwaat mooy jub nga jàppuwaat ndax boo julli bi àndut ak laab ok jërëjëf julli bi àndut ak laab waaw jërëjëf barakallahu fiik Oustaz kii nee na étifort lan mooy àtteem. daganul lu gën a wër moom mooy góor si watu na watu boo xam ne day rasé watu boo xam ne rasé te génne étifort ak yooyu lu gën a wër mooy daganul parce que daa am lenn loo wax am lenn loo bàyyi waaw lu gën mooy ne lépp maas waaw loolu mooy waxu Cheikh Al Fawzan rahimahullah hafizahullah kii nee na lan mooy dindi xalaat yu bëri ci biir julli. naam teewlu jéem a teewlu li ngay jàng dafay settantal ay yi ngay jàng dafay settantal waaw boo doon julli tey jàng kul wallahu ahad nga settantal kul wallahu ahad mooy lan nga ciy bàyyi xel loolu lay dindi ay xalaat waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam Cissé léegi di la siyaar. vite fait Cissé vite fait ñu ngi di la siyaar sa wàccuwaay quoi. alhamdulilah sant yàlla waaw daam lu ma ngay leeral. aha mooy nga ne maam nga téye sa xëdd di xëdd. nga téye sa xëdd di xëdd. aha da nga waaw mais attends kan moo ubbi micro am ñëwal Cissé wax aha sa réseau bi day def sa micro da nga takk écouteur wala Cissé sa réseau bi rek la Cissé da nga am problème bu bruit ok ci suuf ñëwal question yi suuf ñu xool nee takk chaîne di julli su ko dagan. takk chaîne bi daa xaraam ci boppam def lu xaraam ci biir julli day yàq julli def lu xaraam ci biir julli day yàq julli comme kuy julli ci biir julli muy saaga wala ci biir julli ngay tox wala ci biir julli ngay naan sàngara comme lu gën a wër mooy daganul mooy julli boobu du baax ndax góor dañ ko tere takk chaîne loolu dafa mel ni kuy julli takk jaaro exemple loolu du dagan waaw parfum bu am alcool dina julli loolu dara newu ci ndax loolu dañ koy delloo ci xam sàngara sobe la wala du sobe jëmmi sàngara sobe la wala du sobe ndax jëmmi sàngara sobe la wala du sobe yéen boo xam ne jëmmi sàngara du sobe ndax ba ñu araamalee sàngara dañ koo tuur ci mbedd Madina yi ñu ci dox maanaam jëmmi liquide bi laa wax liquide bi ndax sobe la wala du sobe naan sàngara dafa xaraam mais liquide bi maanaam jëmmi ndoxu sàngara ba xam sobe la wala du sobe loolu wuute la ci borom xam-xam yi lu gën a wër mooy du sobe ndax sàngara bu takkee ci sa yére ndax war nga julli wala déet loolu la mu am wuute ndax nee nañ ba ñu araamalee sàngara dañ ko doon tuur ci mbedd Madina yi te dañ ci daan dox bañ ko tuuree ci mbedd Madina dañ ci daan dox jigéen ñi dañ daan muuru ba seen muuraay di wàcc ñu ciy direeku di ci dox te après wax ñu leen ñu changé seeni yére waaw comme sàngara dafa xaraam mais jëmmi ndoxu sàngara bi ba xam sobe la wala du sobe lu gën a wër ci man mooy du sobe waaw wallahu alam kii nee na est-ce que def ay rêve érotique mooy ngay gént yenn gént yi ci biir weeru koor normal na.
comme que nee nañ seytaane dañ kaay takk. almuhim gént la rek gént moom ab ruu buy dox la rek yàlla moom moo koy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax mooy ku gént boo xam ne bu bon la bu baaxul la na ëf càmmoñam ñetti yoon ci beneen riwaay ak ndeyjooram mu muslu ci seytaan waaye kantaa nag lu tax wéeru koor muy am wala lay gént lu bon te dañuy jénn seytaan yi ko allahu alam ko xaw ma allahu alam bi nee na salaatu nga daw soo déggee salaatu nga daw naan ba xam da ngay fay bés boobu. Cissé da nga am problème bu écho doo fay da ngay fay sa micro bi wala nga laajal sa laaj après nga kii da nga am problème Cissé mu ne soo déggee salaatu nga daw naan da ngay fay bés boobu. non doo ko fay foofu noonu mën nga naan tant que imam bi parewul noonu mën nga naan yonent sallallahu alayhi wasallam comme ko defa ne man sami'a nidaa wal inaaw fi yadihi fala yadaahu xataa yafrax minhu ku dégg noddu fekk la muy lekk mu ngi lekk na continuer ba noddukat bi daaneel comme mun na continuer ba noddukat bi daaneel loolu yàqul koor parce que heure boobu noonu heure xëdd paasewul comme tant que noddukat bi pareegul mën na naan. nee na déglu musique bàkkaar la wala lu ñu sib la. déglu musique bàkkaar la musique dafa xaraam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mujj jamono dina am ñu ñëw ci sama xeet dinañu daganali musique comme liñ ciy déggee mooy dafa xaraamoon boo nee mbir dinañ dem ba daganal ko kay mooy loolu dafa xaraamoon comme musique dafa xaraam déglu ko di ko def ak di ko déglu dafa xaraam naam. ki nee na est-ce que safa wért soo ko jullee ba pare war ngaa wért. ndax boo jullee safa ba war nga ban wird ci boppam yonent bi jàngalewu ko mooy wird yor kurus nii di wird yonent bi jàngalewu ko yonent bi mus ko def bu dee baaqiyaatu saalihaat ginnaaw bépp julli nag naam dagan na yonent bi def na ko subhanallah 33 alhamdulillah 33 allah akbar 33 loolu dagan na mais jëmm wird bu sénégalais yi def loolu daganul loolu bidaa la lu ñu sos la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko saxaaba yi jàngalewu ko waaw. sama question bi est-ce que kunut lu wér la wala lu ñu warul def la kunut chaque jour ci naafila saxul lu gën a wóor mooy saxul kunut chaque jour chaque naafila rek kunut chaque witr bés mu nekk loolu saxul dee ko tëbal boo ko defee tey Cissé baa ñu wàccee la quoi problème te boo commentaire mooy gën de loolu saxul moo tax imaam Albani nee na sax loolu bidaa la di qunut chaque jour bés mu nekk di qunut saxul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg rek ñu ne la waaw lan moo tax waa Màkka di ko def lan moo tax chaque jour jumaa Màkka Madina loolu du delluwaay mooy lu wër ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaay ci diina nekkul Sudaysi da koy def nekkul imaam Màkka da koy def mais delluwaay ci diina mooy xadis naam. nee na ngay def sport di déglu alxuraan maanaam nekk salle de musculation moom dara nekku ci. dara new ci salle de musculation entraînement islam da koo digle nga entraîné di déglu alxuraan loolu lu baax la loolu dara new ci naam. waaw kii nee na julli di xalaat ba fàtte ni yaa ngi si julli bi. naam képp kuy julli sa xel génn ba nga fàtte ni yaa ngi si julli. yaa ma dégg sax dégg naa képp kuy julli sa xel dem ni yaa ngi sa xel génn si julli nga dem ba sa xel ñëwaat da ngay ñëwaat saa sa xel ñëwaatee rek nga ñëwaat mais loolu yàqul julli. loolu lu gën a wër mooy yàqul julli waaw
di après tàkkusaan est-ce que dagan na. naam loolu sunna la loolu sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la nga julli ñaari rakk après vendredi ci beneen riwaay ñeenti rakk après vendredi loolu sunna la naam. imaam kii nee na lan mooy xunut. xunut mooy bu ñuy naafila dernier rakk bi bu ñu sëggee ba siggi am na ñaan bu ñuy def foofu loolu moom mooy xunut. wala Sénégal boo seetloo Sénégal bu ñu jullee fajar ba noppi dernier rakk bi balaa imaam di sëgg day taxaw lu yàgg noppi lu yàgg loolu mooy xunut waaw. ñu jël ñu ci kaw Adama. waaw nañ jël ñi si kaw naam Muhammad. ubbi sa micro Muhammad. allo waaw. Muhammad ubbi sa micro. xamaa baa ko invitation. Muhammad sa micro ubbi ko nekk fi ok ku ci topp mooy Muhammad beneen bi Mamadou sa micro Mamadou. allo waaw. salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam bisimilah. waaw Oustaz Alpha. bisimilah. ñu ngi leen di ziar maa ngi si jàmm. delloo ziar xëy na. alhamdulilah yàgg naa leen suivre boobu ba léegi maa ngi door a am chance pour dugg. donc di leen vraiment di leen remercier bu baax a baax si li ngeen di def nii vraiment am na solo trop. léegi man question bi ma bëggoon laaj Oustaz. fii Sénégal dama am lu ma jékki rek remarqué ko keroog nii dafa jékki rek tikke sama xel ma ne woon peut-être dinaa am chance dugg pour incha allah boo ñu si mënee jàppale. dafa am waxtaan bu ma doon déglu nga doon expliquer affaire riba. maanaam par exemple comme ay prêt bancaire. bu ñu koy maanaam boo defee prêt bancaire. maanaam loolu noonu daal kiiwul la nu mu tuddati maanaam prêt bancaire dafa nekk loo xam ne daganul. donc après ma am lu sama xel ticket tuuti ma ne bon am na benn loo xamante ne bi échappé na nit ñi muy Orange Money maanaam yi ñuy def prêt yi ñuy def ci sunu téléphone yi yooyu ba xam ndax ci même dañ koy dugal comme ni dañ koy traité comme ni ñuy traité prêt bancaire yi wala. naam dafa am intérêt Orange Money yooyu day xaram. parce que ñoom dafa am lu ñu ciy jël quoi. lii la lay lebal bu la lebalee 550 ngay fay n'est-ce pas. moom dañuy noonu lay demee. loolu riba la loolu day xaram. alhamdulilah parce que dama ne woon vraiment naa dugg poser la question bi comme ça boo tontoon ñu bëri même xam naa ne même ci mbokk yi sax am na ci ñoo xamante ne vraiment loolu échappé na leen xëy na ñu ngi jël seen téléphone di ko def fluidement te xëy na bàyyiwuñ si xel. boobu day xaram. waaw alhamdulilah jërëjëf oustaz. barakallahu fiik jërëjëf. hayyaaka rabbana hayyaaka mawla. naam am ngeen question suuf waaw am na dugg si jàkk nuyoo ñu toog war na wala. dugg jàkk toog yoon bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere nga dugg jàkk toog. nga nuyoo. dafa tere nga dugg jàkk toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere dugg jàkk da ngay julli jaari rakk
waaw yonent sallallahu alayhi wasallam laa yaqudanna ahadukum fil masjidi hatta yusalli rak'atayni kenn ci yéen bu dugg jàkka toog lu dul dafa julli ñaari rakka waaw nee na 11 lixlaas pour ñi faatu ndax sunna la wala. loolu bidaa la daganul 11 lixlaas pour ñu faatu bidaa la daganul loolu lu ñu sos la loolu lu ñu sos la waaw kii question bi kii la nuyu ñu toog moom nga dugg si jàkka ji nga ne salaamaaleykum wa rahmatullah. naam loolu dagan na naam loolu sunna la loolu sunna la dugg jàkk nuyoo sunna la sunna bu ñu bari bàyyi la nag waaw dafa jël ma kii aussi fàttali na ma sama beneen question bi mooy tawassul est-ce que tawassul dagan na wala daganul bu dee dagan na tawassul si nit buy dund aussi dagan na wala daganul. tawassul ci nit buy dund daganul tawassul bu Sénégalais yi di wax mooy jokk da ngay jokk ci sëriñ mu ne moo lay yóbbu ci yàllaak moo lay àggale ci yàllaak jàpp ne yow booy dund dangaa war a am sëriñ boo xam ne boo jokk ne kii moo lay àggale ci yàlla loolu ay caaxaan la loolu saxul tawassul bu alxuraan wax mooy tawassul ci yàlla di def digle yu bàyyi tere yi yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi wasila da ngeen ragal yàlla ngeen jokk ci yàlla def digle yu bàyyi tere yi waaw mais kantaa yow da nga war a tawassul force da nga war a benn sëriñ boo xam ne moom nga jokk ne moo lay yóbbu ci yàlla loolu ay wax la waaw lu yóbbu ci yàlla mooy alxuraan ak sunna waaw xam alxuraan lu muy firi xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga jaamu yàlla naam dara naam kii nee na comme que 11 lixlaas dañ kaa tere naka la ñuy ñaanalee ku génn àdduna. ku génn àdduna allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu xalaas mooy bu gën a gàtt gën a yomb bëriwul problème. wax na aussi si wàccee kaamil xam naa moom nga si leeral tuuti wàccee kaamil. wàccee kaamil saxul wàccee kaamil bidaa la saxul yonente bi sallallahu alayhi wasallam musu ko def ay saxaabaam musuñu ko def lu ñu sos la ci seen ginnaaw waaye saxul naam. nee na ngay jàpp. waaw kii nee na ñuy xutba ngay julli ñaari rakk quoi xam naa nga ñëw fekk imam bi di xutba ngay julli. ku dugg jàkka moo xam imam day xutba moo xam imam xutbawul moo xam du aljuma dangaa war a julli ñaari rakk balaa ngay toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen bu mu dugg jàkka toog lu dul daa julli ñaari rakk benn ñaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu aljuma nekk na di xutba ci kaw minbar benn waaye dugg toog mu ne ko diw mu ne ko jugal nga julli ñaar rakk ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dagg xutbaam lu dul ni la muy wax daa am solo da ko amul solo comme bu fekkee dafa dagg xutba pour wax nit ku toog dugg jàkk toog jugal julli ñaari rakk ko loolu lu am solo la dafa nekk lu rëy waaw maalikee yi ñoo naan bisu aljuma nit ki mën na dugg toog bañ a julli ñaari rakk mais loolu njuumte la waaw njuumte la ci seen mazhab daal. kii nee na daa dégg ñu naan weeru koor boo naafila jour yëpp yàlla da lay jégal say bàkkaar. naam loolu moo gën boo naafila jour bi yëpp naam koor gi yëpp waaw ndax dañ ne man qaama la ñuy wax ramadaana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi naam képp ku taxawee weeru koor naafila yeeg yooyu yëpp ak koor gi yàlla jéggal na la jiitu ci say bàkkaar naam loolu xadis bi war yàlla jéggal na la jiitu say bàkkaar naam mayal ku ci kaw CVB ubbil sa micro boo wooree ca te naafila woo loolu dara neewu ci waaye nag nga naafila moo gën mais yàqul sa naafila yàqul sa koor mais nga def ko moo gën. boo wooree te julli woon lu gën a wóor ci waxu borom sa koor baaxul. wala nga woor te julli woo. lu gën a wóor ci waxu borom mooy sa koor baaxul. waaw loolu laaj. jërëjëf. waaw baax na. salaamaaleykum wa rahmatulah. mais sa question bi
mais sa question waroon ko ko laaj Muntaxa nag de. non gars yi est-ce que am nañu ku leen tontu ay question est-ce que am na ku leen tontu. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam farak yàlla ahlan wa sahlan. maa ngi leen di ziar ustaas di leen nuyu xayaaka rabbi. di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen jàmm dëgëral leen defal ko ñoom Adama seen ñoom ñëpp yàlla defal leen jàmm incha allah. ustaas man damay laaj pour boo wàññee comme boo waree julli ñeenti yi nga xam ne mën nga ko wàññi si kaw nga nekk si yoonu voyage wala nga nekk si dëkk am fa soxla. Fatiha ak saar ngay jàng wala ñaar yëpp Fatiha rek ngay jàng. Fatiha mun nga ko jàng booy tukkee boo dul tukki jàng Fatiha kese te boole woo ci ak saar sa julli day wër. léegi beneen bi des ma doom laaj ci mooy affaire insémination artificielle yi maanaam comme léegi góor bi nga xam te ni dafa am jabaram te jabaram mënul porter ëmb à cause de dafa am ay risque mën na ci feebar wala kiiwul ñu jël maniyoom ak kiiwu ovule ku jigéen ki ñu dem def ko ci benn mère porteuse ñu fay ko noonu laaj ci ndax loolu lan la ci islam wax ndax dagan na wala góor bu bëgg am doom te amul jabar mu jël spermam dem jël mère porteuse fay ko pour mu porteel ko ëmb après mu jël doom ji. lu gën a wër mooy loolu dagan parce que maniyu bi demul ci jabaram maniyu bi ci keneen la dem maniyu dafa war a dem ci jabaram moo ko lew maniyu bi fa la war a dem faatuhunna min xaytu amarakumullah la yàlla wax. jërëjëf ustaaz maniyu bi jox ko beneen jigéen am na yenn boo xam ñu ko dugal ci atteb doom boobu du ci atteb am na ñu ko dugal foofu ci atteb jaalo naa donte nag du jaalo wala ñoo xam ne koy ilxaaq foofu waaw comme loolu du dagan. Oustaz kii nee na. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf yal na yàlla fay. kii nee na day dégg ñu naan Umar moo indi bidaa Umar ibnul Xattaab moo indi bidaa ci islam. loolu du dëgg Umar musul indi bidaa yéen salaa dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin topp leen sama sunna ak sunnay ñeenti xalifa yi Aboubacar Umar Osman Ali. la ñuy wax mooy yonent bi salaa sallam dafa doon naafila weeru koor ñetti fan weeru koor mu génn naafila jiite saxaaba yi mu def ko benn fan ñaari fan ñetteel bi mu ne damay ragal ñu farataal ko ci ñoom mu daal di bàyyi arrêté mu ne ndax day ragal yàlla farataal ko loolu noonu jëmmi jamono Umar ba mu nekkee xalifa Umar daal di delloo si waat la yonent bi daan def salaa sallam daan def ñu ne ko bidaa la mu ne ni'matul bidaatu haadi bu dee lii bidaa la ndaw bidaa bu xéwale mënul nekk bidaa daf leen bëgg wax lii mënul nekk bidaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ma indiwaat ko loolu waxit la waaw mais bidaa moom amul bu rafet ak bu ñaaw bidaa kullu bidaatin dalaala bépp bidaa ab réer la naam comme Omar xalifa la nan la ñuy wax jëfam bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rashidin topp leen sama sunna ñeenti xalifa yi comme lu ñeenti xalifa yi def nu muy nekkee bidaa yonent sallallahu alayhi wasallam topp leen sunnay ñeenti xalifa yi comme la Umar def naka la mën a nekkee bidaa loolu réer la waaw. seen docteur bi moo ko wax docteur Khadim Bousso. am na benn dof buy wootee sunna nekk ci sànq lañ ma envoyé benn kii mbokk yu bari ñu may kalaame ay mbokk yu jigéen benn dof bu nekk ci TikTok bi di woote woo sunna di saaga ay borom xam ahlu sunna ak kooku bàyyi leen laay fam bu leen dem ci laay fam kooku wërul dafa dof il est fou wërul bàyyi leen dem ci laay fam bu leen fa sa taxawaalu wërul bu ma tudd turam sax di ko may benn importance bi quoi xëy na ñu fi nekk nañ ko xam wërul dof ña nit ña ci nit ña daa dof kii nee na ñaan ci barke yonent bi ndax loolu dafa xaraam wala baax. ñaan ci barke yonent bi bidaa la ñaan ci barke yonent bi loolu bidaa la yàlla may ma nangam ci barke yonent bi loolu bidaa la waaw ñaan ci barke yonent bi loolu bidaa la waaw. saxaaba yi ñooñu gënoon bëgg yonent bi kenn musul ñaan ne barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ndax bidaa bu rafet am na bidaa bu rafet.
bidaa bu rafet amul kullu bidaatin dalaala bépp bidaa ab réer la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp bidaa ab réer la kullu bidaatin dalaala kullu la wax bépp bidaa ab réer la dafa généraliser comme amul bidaa bu rafet waaw. nee na ok ñëwal. waaw booy jo non ñëwal kii dafa gis muy répété kii yam bi lu bari booy question jàpp bi waaw mooy borom kol. waaw nee na su voilà fekkee da ngay jàpp mënoo nga nekk foo xam ne mënoo dindi sa kol nooy def. nee na boo xam ne mën na masaa ci kawam li anna nabiy sallallahu alayhi wasallam masaxa ala al imaama wa ala naasiya ala naasiyatihi wal imaama masaana ci kaw imaama ñu ne comme ñu ilxaq foofu ñu ne dagg na bu fekkee jigéen dafa nekk foo xam ne buggul ñu gis kawaram bu masaa boppam dañuy gis kawaram mën na masaa ci kaw kol bi naam xam nga kan moo gën a sonn ku iñaan ako soxor ku iñaan ako sonn ku iñaan pare gis ko muy iñaane di dem di avancé kooku ak a sonn kooku moo gën a sonn ci kaw suuf kooku xol bu dàqari lay dëkkee rek iñaan ak a bon no iñaan mën na la rey quoi day xëy xol bu dee ko quel jour yaa ngi toog naan non bu leen déglu kii diw amul xam-xam bu leen ko déglu saa yoo ñëwee ndeysaan saa yoo demee gis nit ñi di ko déglu nit ñi di ko seetaan yow soo moytu da ngay dee quoi soo moytu da ngay xëy rek cardiaque quoi iñaan ak a bon iñaan nga woor ba pare boole si iñaan moom nar na métti de. oui day gën a métti quoi surtout nga woor boole si iñaan xiif ba pare sa xol bi di dagg quoi ñaar yooyu bu ne la yóbbu laa bi si la de yàlla ci yàlla musal feebar la de. amiin kii nee na ngay julli si biir julli bi nga tokkal am loolu sa julli yàqu na wala. muy julli. tokkal si biir julli gi. maanaam tokkal saw. waaw loolu day yàqu julli loolu day dem jàppiwaat day dem raxas awram jàppiwaat simi tubéy bi loolu day yàqu julli ndax dafa bokk ci julli at tahaara min al xadas wa tahaara min al xabas naam te ñaareel bi mooy nit ki dafa war a moytu di saw te ay sawam jeexul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na benn bàmmeel mu ne ñu ngi koy mbugal ci lan ndax buy saw daawul ndëggandiku ba saw bi jeex loolu mooy waral ay léeg-léeg nga saw ba pare wisu dem gis sentir toq saw yi ñu ngi wadd ci sa tubéy ak yu mel noonu quoi loolu nit da ko war a moytu. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ahlan wa sahlan. maa leen di ziar yéen ñëpp ñu nekk si suuf daa am benn laaj bu may laaj. waaw man dama am ab sëriñ. waaw man am na ab sëriñ te sama sëriñ moo ma tuubal. moo ma dugal si diine lislaam. mais ab murit la. waaw dimbale ma rek damay wàcc rek chaque jour damay toog maa dugg du ma xaar de chaque jour chaque Mouhamed yaa ngi may dégg ñaar xalaatuma ko sax xaaral sawa bàyyi ka sawa defal ndànk am nañu la fi jiitu mais kii est-ce que nit la taalibe Cheikh mais ne depuis sànq mu ngi fi nga ni yow doo xaaral waaye taalibe Cheikh bismillah mbokk yi may leen ko rek jàppale ci may leen ko te yàlla tax waa Mouhamed ñëwal ubbil Mouhamed ubbi sa micro Mouhamed. waaw maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax man moom vraiment man murit laa mais dama leen di déglu bu baax. ndax yenn saa da leen di wax loo xam ne xel da koy nangu. xel da koy nangu mais man lu ma jaaxal man sama sëriñ moo ma tuubal. moo ma dugal si diine lislaam. mais damay wax del julli del woor del joxe azaka suñu seex ndigal seen la. te yenn saa yi damay dégg yéen itam ngeen di wax yoo xam ne day xaw a contre murit bi man damaa comprendre lu may comprendre te man sama sëriñ murit la man affaire bi léegi man affaire bi damaa jaaxal te day dox sama bopp bi lu bëri. waaw ñun kooku taxul ñuy wax ñun sëriñ bi nga xam ne. yàlla nee na yonente bi nee na di la wax jullil wooral mais kooku taxul ñuy wax mais dañ na sëriñ warul a tënk
benn ñaar ñun ku ñu waxal mooy sëriñ bi nga xam ne day ñëw di wax loo xam ne dafa wut ak lislaam ñun kooku moo tax ñuy wax comme sëriñ bu taxaw di dagadal Baay Faal yi ñàkk julli ñàkk woor ñun kooku la ñuy wax sëriñ bu taxaw naan yàlla jox na ko ruuwu jaam yi ñun kooku la ñuy wax. non non kon bokkul nag sama sëriñ bi moom nee na murit la waaye nee na moom moo ngi xalaatal yomel xiyaam lu ko war ci yomel xiyaam baa doo ko jox adiya du la laaj adiya du la laaj adiya kan non kooku moom du laaj adiya ay daara lay laaj moom day tabax ay daara alxuraan moom xanaa mu naan daara nangam wala daara nangam ak nangam. mais bu mu la tënk nag bu mu la tënk na la yeew yi bàyyi la nga dem sa yoon nga jaamu ji yàlla. non kooku moom nuróowul ak gaay moom kooku moom du la tënk te chaque jour da lay naan topp leen seen waajur leneen ak leneen mais comme nu ma doon déggee ngeen di wax ak leneen mooy problème bi. kooku amuñu problème ak kooku ñu amul problème mooy sëriñ buy tënk taalibe yi di leen laaj adiya di leen bayloo ay tool di leen exploité ñu kooku lañu amul problème moom waaw. ok baax na. jërëjëf Mouhamed. ok jërëjëf waaw. kaa bëggoon ma. Adama sa waay leeral doo xalaatu ma ko bi ko dee doo wax bu dee xalaatu ma ko. sama mbokk la quoi waaye xalaatu ma ko bilaay wala xalaatu ma ko séeréer la. salaamaaleykum. waa ji depuis sànq mu ngi naan bidaa. bidaa bàkkaar la yéen a sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala lépp luy sos ci diine ji bidaa la bépp bidaa ab réer la te bépp réer safara lay jëmee boromam comme loolu koy bàkkaar la. lu tax bidaa nekk bàkkaar c'est comme si que yow da nga ne yàlla am na lu mu fàttee jox yonente bi lu yonente bi jàngalewul saxaaba yi jàngalewuñ ko c'est comme si da nga ne yàlla am na lu mu fàttee jox yonente bi c'est comme si yow da nga juumloo yàlla juumloo yonente bi loolu moo tax bidaa garaaw bidaa loolu tax mu garaaw. naam taalibe Cheikh. yow. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yow saa saa bien si jàmm. jaajëf maa ngi ziar. waaw man damay laajte ba xam piqûre da yàq koor quoi piqûre. ñaari wax la ci borom xam-xam bu dee Maliki yi moom dañ naan day yàq koor Maliki yi dañ naan day yàq koor bu fekkee da nga feebar nga war a piqûre bu fekkee mën nga woor am na yeneen boo xam ne piqûre bi da nga ko war a def obligation la nga def ko am na ñoo xam fekkee da nga woor ñu ne dara newu ci ndax loolu daruura la. am ñoo xam nee nañ da ngay fay parce que loolu dafa dugg lépp luy dugg rek ci sa yaram ci sa biir day yàq koor ñu ne boobaa da ngay fay benn bis fekkee da nga wooroon mais loolu lu gën soo koy def mooy nga bañ a woor soo koy def nga bañ a woor ndax loolu dañ koy islam da koy dugal ci ku feebar te ku feebar mun na bañ a woor après mu fay benn bis waaw. su ma ndogoo laay naan sama garab. boo ndogoo waaw loolu baax na. suba dama war a dem hôpital te suba dama war a piqûre damay laaj ma xam soo waree daga na wala jëru may woor suba incha allah. da ngeen naan ay garab. waaw mais sama ndogoo laa koy naan ak sama xëddee. waaw baax na soo ndogoo ak soo xëddee baax na mun nga woor. waaw suba dama war a piqûre. loolu dara newu ci. waaw ok merci beaucoup. barakallahu fi yàlla sàmm la. moom kii dafay indi question bi ci biir kii bi mooy ku am asma nga woor ba ci digg koor gi asma bi daaneel la nga war a utiliser sa pompe nga xam day yàq sa koor wala. non kooku darura la kooku daa am ngànt day utiliser pompe bi mu continuer kooram te du ko fay lu gën a wër du ko fay waaw. aha Xaadim Alpha amatoo question. non mun na ko mu fekkee médecin bi nee na mun na ko jël buy ndogu ak buy xëdd ku mun na woor suy ndogu ak suy xëdd mu jël ko. kurus bi 4 heures de temps comme maanaam comme maanaam boo xëyee fajar bi wala boo xëddee noonu ci nga koy naan waaye dañ ne boo ko naanee 5 heures 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures dañ ko war a naanal 4 heures de temps par 4 heures de bu fekkee day faju te dafa war a daruuri la dafa war a jël
dafa war a jël garab yi maanaam dafa war a jël garab yi foo mu jël ko sinon mun na loru comme su boobaa mun na bañ a woor fekkee par 4 heures de temps la ko war a jël wala par 5 heures de temps mun na bañ a woor su paree mu fay benn bis naam. ki nee na julli nga tëri Fatiha kase julli bi wér na wala. naam julli tari Fatiha dong day wër moo xam julli farata la moo xam julli naafila la julli tari Fatiha dong day wër naam. donc Fatima mi moom suñ ko kiiwul dina spamé suñu commentaire yëpp est-ce que yor kurus di zikr bidaa la. naam kurus lu gën a wër mooy bidaa la lu gën a wër mooy bidaa la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu ko utiliser te seen jamono am nañ loo xam ne mënoon a nekk kurus waaye defuñu ko waaye seen baaraam lañ doon utiliser loolu mooy lu gën a wër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na benn soxna buy wirdu buy zikr jël ay xooxu tàndarma di ci compter Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko looy def nii mu ne damay bañ a fàtte mu ne ko déedéet jëlal say baaraam ndax say baaraam yowmal qiyaam dañuy seede say baaraam yowmal qiyaam dañuy seede naa. kii sànq am na question mooy ba nu laajtee nan lay ñaanal ku génn àdduna ñun soo ko mënee répété mbokk yi noté ko. ku génn àdduna ñaari ñaan la bu fekkee ñaan buñ koy jullee su faatoo suñ koy jullee mu nekk néew allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' mudkhalahu waghsilhu bil maa'i wal thalji wal barad wa naqi allahumma min adh-dhunubi wal khataaya kama naqayta ath-thawba al-abyada min ad-danas allahumma abdil lahu diyaaran khayran min diyaarihi dafa gudd su fekkee mënu ko wala mu génn àdduna rek mu bëgg ko ñaanal saa ko bëggee ñaanal allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu bu la neexee dolli ci wa adxilhu aljannata alfirdaws yàlla na ko dugal aljannay firdaws soo ko mënul wax ko ci olof yàlla yërëm ko nga jéggal ko dugal ko aljannay firdaws naam xalaas di ko wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Oustaz Alpha maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal jàmm sant ci yow yàlla jàppale. Oustaz man dafa am question buñ ma yónnee woon depuis une semaine yóbbu naa ko fu ne mais aw ma daal tontu wuñ ko mais ma amoon possibilité tey nag di la ko laaj. dafa am sama benn morom bu nekk dëkk ba léegi moom dafa xeexoon ak soxnaam mais nee na fasewu ko dañoo xeex rek xam naa ni soxna si fay dem seen kër. léegi nag moom mu toog lu yàgg demul pour jëm ko jël si léegi après waajur ku góor ki wóolu ko mu dem foofu ñu daal di waxtaan soxna si dellu si léegi nag bi soxna si dellu see ci diggante bi fase na ko ci diggante bi mu ko fasee nag daal di koy indiwaat gannaaw gi mu feebar dafa wasi noonu mu feebar dem ba mujj opéré bi mu opéré nag daal di ñëwaat ànd ak opération am léegi nag ku góor ki ne ko comme que da ngaa feebar te ci biti dafa am ngelaw demal nga dugg ci néeg bi moo gën léegi mu dëgër bopp mu tëdd foofu ba mu yeewu ci suba si léegi nag mu réclamé ku góor ki mu ne moom de fi mu nekk ni dafa feebar kooku nee na mu ne ko sama yoon nekku ci man jigéen boo xamante ni dafa dëgër bopp sama yoon nekku ci moom léegi nag ñu nekkee noonu lu yàgg ku góor ki daal téye boppam ci moom du ko tudd duñu wax duñ def dara léegi nag xam naa jigéen bi dem ba loolu xaw koo soof mu ne ko man daal yaa ma takkoon indi ma fi bu fekkee amoo ci moom soxla wax ma fase ma dem léegi nag moom ku góor ki mu ne ko yow daal léegi yow yaa xool lu la neex léegi bi mu ko waxee noonu nag léegi soxna si daal di dem seen kër bi mu demee seen kër nag xam naa ci digg mu bëgg ko jël si waat nee na dégg na foofu sëriñ yi wax nañ ci lu bari ñi nee na fase la ñi nee na du fase léegi nag mu bëggoon ci ay leeral. maanaam lu mu ko mujjee wax daal mooy waxul ak moom kiiwu ko waaye waxu ko fase naa la. tuddul baatu fase moom nee na ko tudd ko mais lim ko wax mooy yaay xool lu la neex. non yaay xool lu la neex loolu kenn du ko jàppee fase parce que mooy imaam ko yeewu naa la
may naa la sa baat fase naa la mais loolu kenn du ko jàpp comme bu dañuy woo ko góor ki ne ko danga koy téye wala nga fase ko voilà bon dañ koy woo kii danga koy téye wala nga fase ko waxal lu leer mu wax benn waaw. yàlla na yàlla jàppale merci beaucoup Oustaz macha allah. naam Fayrouz. salaamaaleykum. Oustaz boo fekkee boo leen di julli bu fekkente ne bi yow ki nga dab dafa danka dab ci benn rakka ndax booy julliwaat boo kikee boo jógaatee pour julli dangay tari fatiha ak saar nga tariwaat benn fatiha ak saar ba pare bu gën a wër mooy kuy fay mën nga tari fatiha kese ñetti julli ba mu jeex kuy fay mën nga tari fatiha kese loolu mooy lu gën a wër non du fay de genre su ma la fekkoon ngay julli waaw mu ñëw dab la si julli bi waaw fekk mu dese la benn rakka ma ànd ak yow ci benn rakka boobu xam nga yow su boobaa yow sa dernier rakka boobu fatiha kese nga tari waaw léegi man su ma jógaatee ndax damay tari fatiha kese après ma toog wala damay tari fatiha ak saar bon attends yow da nga ànd ak man julli n'est-ce pas waaw yow da nga ànd ak man ci tàmbali julli bi ci fin bi genre dama ñëw dama la dab si mais yow dafa fekk yow nga tombé si sa dernier rakka ok yow ci dernière bi nga dugg waaw exemple ban julli la exemple julli 14 heures par exemple 14 heures ok nga fekke nga war a fay ñetti rakk waaw yeneen ñetti rakk yëpp ngay fay mën nga tari faatiha bu la neexee d'accord dama bëggoon wax Seyda Hafsa Lo waaw day def ay live pour sœur yi Hafsa men waaw Seyda Hafsa Lo day def ay live à partir de 20 heures pour sœur yi macha allah bu ñu bëgg a poser seen question ak waaw am na solo kooku moom kooku daanaka ñoo jàngandoo xam naa bu baax ñoo yarandoo am na solo boobu naa ko jéem a gis sax su ko mën a def ci page bi moo gën a am visibilité quoi ay naam Mariama nee na labat ñaata temps lay duré amul temps lu gën a war mooy islam fixé wu ko ci temps islam fixé wul labat ci temps en tout cas nañu tënku ci règle charia yi bañ koo wàcc labat mën na dem 2 ans 3 ans voilà ça dépend lu ñu dëppoo na tegu ci charia rek naan waaleykum salaam comme mbokki jigéen ñi Seyda Hafsa day def live bon dinaa ko jéem a xaw ma amul numéro am ko gëj naa ko dégg nag su fekkonte ni kii na naa ko wax sax mu def ko ci page bi mooy gën a am visibilité quoi su fekkee mën na ko parce que amee benn kenn koo xam ne naam laasana wala J Vision J Vision moo la jiitu ok Babacar liiral question yi suuf salaamaaleykum wa rahmatulah Oustaz wala ma xaar baax na incha allah maa ngi koy lire rek ahlan wa sahlan salaamaaleykum Oustaz naam waaleykum salaam na ngeen def baa yéen a ngi si jàmm alhamdulilah hayyakumullah macha allah Oustaz amoon naa ay question bi ci njëkk mooy daf ko ñaar ma def ko ñaar kon bàyyil ma wàññi bu baax waaw baax na bu njëkk bi kon mooy bu fekkee da ngaa nekk si jàkka di julli damay faral di gis parfois ñenn ñi nga xam buñ ne salaamaaleykum rek dañuy jóg dem am ñoo xamante ne dañuy toog léegi may laaj ñaar yooyu ban moo ci gën ak peut-être bu fekkee mën naa xam lu ko waral
bu fekkente ni amoo soxla nga toog def say zikr moo gën ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu julli waan ak saxaaba yi dañu toog def seen zikr pare doo ko génn bu fekkee da nga am yitte nag da nga am yitte mën nga génn comme ça dépend ci yitte nit ki rek bu fekkee amul yitte moom lu gën mooy mu toog def ay zikram ba jeexal te loolu gën a yónnee ci xaalis. d'accord beneen bi mooy taaya bu ñuy taaya toog di taaya damay faral di gis ñenn ñi yëngal seen loxo ñenn ñi jël loxo bi fixe may laajte ban mooy bi nga xamante ni moom moo gën a dëppoog sunna incha allah. ñaari wax la ci borom xam-xam yi waaye nag ahadis yu ñëw ci yëngal yu ci bëri dafa am gàllankoor ahadis yu ñëw ci yëngal baaraam yu ci bëri dafa am gàllankoor waaw comme ci man li ma gis mooy fixe bi bañ a yëngal man moo gën a jërëjëf barakallahu fi ko baarak xayaaka rabbi naam laa sax ñu may ñu si kaw ñu jeexal ñu doog a ñëw si question bokk fay na la maa ngi lay jël rek mais da ngay wàcc quoi maanaam am problème réseau laasana waaw waaw maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi nuyu ñi nekk ci kaw laaf yëpp. xayaaka rabbi waaw man de dama woon benn question man damay faral su may julli sama xel du nekk ci julli bi quoi may laajte ndax loolu julli bi baax na wala. comme ça su may julli damay xalaat lu bëri. loolu yàqul julli saa yu sa xel ñëwaatee da nga ñëwaat. ah ok jërëjëf merci beaucoup kontaan na. naam xayaaka rabbi. Oustaz kii nee na ndax ku asim mën na julli wala ku amee asim ndax mën na julli. na mën na woor laa bëgg a wax subhanallah mën na woor. naam mën na woor kay bu fekkee du problème ci moom mën na woor naam bu fekkee amul benn gàllankoor ci moom mën na woor bu fekkee day am gàllankoor nag mën na bañ a woor comme woor beeg ñàkk wala ça dépend ndax moom da ciy loru wala du ci loru bu fekkee du ci loru mën na woor bu fekkee day loru mën na bañ a woor. léegi bu fekkee léegi est-ce que doo ko leeral bu fekkee wóorul bu fekkee wóorul lan la war a defaat ci maanaam lan moo koy remplacer. bu fekkee woorul da koy fay day fay benn bis su koor gi jàllee day fay benn bis. ok kii nee na oustaz man anam sax kii bi gaaw na de wala dañ ko miite. bi oustaz kii nee na. oustaz ndax tubéy bu large c'est haram jigéen bu fekkee dafa teg tubéy bu large mu teg ci robe bu gudd fekkee jigéen baakar sa fekkee jigéen dafa sol tubéy bu large mu teg ci robe bu gudd loolu dara newu ci bu fekkee dafay teg robe bu gudd mais su fekkee dafa sol yëre bu gàtt teg ci tubéy bu large du dagan ndax am na espace ci diggante bi tubéy jigéen bu ko solee te nekkul solul robe bu koy muur dafa am espace ci diggante bi maanaam jigéen bu sol jaget sol tubéy bu large lu mu large am na espace ci diggante bi espace boobu di feeñ la islam xaraamal mais su fekkee da ko sol teg ci robe bu gudd loolu dagan waaw. kii nee na oustaz. daa am benn bracelet bu ñu bind si bu mu jënd si internet bi ñu bind si ayatul kursi yi dagan na mu takk ko wala. bracelet bu dee jigéen la naam bu dee góor du dagan waaye na éviter di dugg ak moom douche naam. naam. julli di wàccee say loxo wala nga yéegee ko ban moo ci daggan. am na ku yàgg laaj tuflit ba xam day yàqu koor tuflit yàqul koor war na tuflit yàqul koor lu dul ni moom moo ko ci jublu dajale ko ba mu bari ngir war na ko mais bu dee tuflit nii bu ñëw nga war na ko nii loolu yàqul koor naam. aywa kii nee na ba xam maanaam salatul ibrahimiya ndax nga koy def chaque taaya ndax loolu c'est obligatoire wala. salaatul ibrahimiya bi ci fin bi wuute la ci borom xam ba xam ruknu la ba xam indi ko ponk la wala waajib la wala mustahab la salaatul ibrahimiya am na ñu ne ponk la da nga ko war a indi am ñu ne déedéet waajib la soo ko faatee da nga koy sujootal ñaari sujoot am ñu ne mustahab la lu ñu sopp la li gën a wër ci man mooy lu ñu sopp la mustahab la ndax amul benn xadis bu ñëw di wane ni
di leeral ni ponk la ci julli wala waajib la ci julli naam Ibnu Usaymin loolu la gis loolu la dëgëral mooy mustahab la mooy waxu xanafiye yi naam moom kii nee na julli di yéegee say loxo wala nga wàccee ko bu si dagan julli wàccee loxo yonente bi musu ko def yonente bi musul julli wàccee loxoom amul benn xadis bu wër wala bu daif sax buy ñëw di yonente sallallahu alayhi wasallam julli na wàcc loxo xadis bu daif sax ñëw ci xadis bu daif sax bu feebu sax ñëw ci loolu wérut yonente sallallahu alayhi wasallam musul wàccee loxoom xadis yu ñëw yépp dafa yéegal loxoom imam Malik ci téeram ba al Muwatta dafa indi ab buntu baab wadu yadil yumna ala yusra ihdahuma ala al uxra fi salaa mu ne buntu bi xadis bi may indi day wone sallallahu alayhi wasallam danaan tegale ay loxom ñaari loxom ci kaw dënnam comme wàccee loxo julli wàccee loxo saxul fenn ci yonente bi musu ko def xadis bu feebu sax ñëwu ci Sénégal nag dañuy topp Ibnul Qasim yoonu Ibnul Qasim bi nga xam ne dafa toppoon ngiru Malik moom moo koy def Sénégalais topp ci mais amul kenn benn saxaaba bu musa julli wàccee loxom doo gis benn xadis ku am na mu ko indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn xadis bu mu julli wàccee loxom ku am na ko indi Oustaz ndax doo leen ko def parce que ñu bari dañ koy laaj keroog rek am na ku yëgal sama kaw di ko laaj mais dafa xamul la laa doon de ba fàttewaat est-ce que doo leen leeral lu waral loola non lu waral loolu sax wérut wàcc loxo bi lu waral loolu ñu ne imam Malik dañ koo dóoroon ba loxo bi di metti am nongam dugg gis ko muy julli wàccee loxom ndax mënu koo yéegal loxo bi day metti mu gis ko muy julli wàccee loxom rek mu dugg rek daal dina imam Malik day wàccee loxom waaw imam Malik daawul wàccee loxom imam Malik daan tegale loxom loolu wane na ko ci téeram al Muwatta da ko leeral ci téeram dem leen ci téere imam Malik boo leen bëggee xam imam Malik mu daan julli ngeen dellu ci téeram dafa indi xadis yi wane ni kuy julli daa war a tegale ay loxom naam loolu wérul waaye nag yàqul julli duñ ne ku ko def sa julli yàqu na yàqul julli waaye nag wuute na ak yonente bi waaw léegi nag Sénégal mu lu ne mooy suñu maam yi loolu lañ daan def waaw yéen xale yu ndaw yi da ngeen bëgg a ñëw weddi suñu maam yi Babacar da ngay fàtte Sénégal léeg-léeg seen lay mooy suñu maam yi suñu sëriñ loolu du lay kan moo gën a nekk maam yonente bi ñoo mag suñu maam yi saxaaba yi ñoo mag suñu maam yi daaw ñu wàccee sa loxo léegi waa Màkka ñoom amuñu ay maam waa Màkka am nañ ay maam wala amuñu ay maam waa Màkka am nañ ay maam waa Màkka seen maam yi est-ce que mos nañu wàccee seen loxo est-ce que dañuy wàccee seen dañ daan wàccee nii lañ daan julle comme bu fekkee ku nekk day topp sama maam li la daan def sama maam ku nekk topp maam léegi waa Màkka topp seen maam waa Sénégal topp seen maam ndax loolu mooy diine da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def yonent bi musul julli wàccee loxo waaw kii nee na après combien de temps la waxtu julli di passé fajar bu fekkente ni jant bi génn na rek mooy waxtu julli fajar passé na fajar bu jant bi génnee mooy waxtu julli fajar passé na jant bi bu fenkee mooy yow faat nga fajar tisbaar ak tàkkusaan bu jant bi duggee mooy faat nga ko bu jant bi duggee mooy faat nga tàkkusaan faat nga ko naam naam kii nee na ba xam sa julli bu nekk maanaam soo jàngi faade ba pare force la nga tari saaru wala déet du force nit ki mën na julli rek tari faatiha dong julleem day wër teg ci saar sunna la moo gën su ko defee moo gën mais du force waaw kii nee na est-ce que sallallahu alayhi wa sallam am na dalil ci alxuraan wala ci sunna naam am na dalil ci saxaaba yi musannaf ibnu abi shayba nu mu ñëwee saxaaba yi daan nañu wax sallallahu alayhi wa sallam yéen sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ma tuddee na ngeen julli ci man waaw julli ci moom mooy sallallahu alayhi wa sallam naam loolu am na dalil sax na waaw une musulman nee na quelle est la définition de tawassul selon la sunna tawassul suuf yi dañ naan mooy da ngay jokk ci benn sëriñ mu lay yóbbu ci yàlla loolu yonente bi xamu ko islaam xamu ko tawassul bu yàlla xam moom booy jokk ci yàlla def digle yi bàyyi tere loolu mooy tawassul
def digle yi bàyyi tere yi loolu tawassul islam xam yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtahu ilayhi alwasila yéen ñu gëm yàlla ngeen ragal yàlla ngeen jokk ci moom ci def digle yi ak bàyyi tere yi naam meeleen Aïcha ubbi sa micro Aïcha. asalaamaaleykum wa rahmatulah ustaz nuyu naa leen. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. dama amoon ñaari question yu ma bëggoon poser. waaw benn bi dama bëggoon xam ndax ku dugg ci toilette te ba ngay dugg ci toilette bi sa intention nekkul woon pour jàpp. léegi nga dem ba ci biir après nga ne xaaral comme ça par exemple nga sangu ba pare nga ne léegi naa jàpp benn yoon soog a génn est-ce que foofu yéene bi dugg na ndax ba ngay dugg nekkul du loolu nga jublu woon pour dugg en fait. naam yéene bi mooy fi nga jëlee intention jàpp rek mooy yéene. même su nekkee ci biir toilette bi. naam même bu nekkee ci biir toilette parce que yéene ci xol la lu ñuy wax. d'accord. toilette lu ñu tere mooy ngay wax pour yàlla yéene ci xol la. d'accord. nit ki mun jàpp fekk solo bul yére. d'accord. loolu dara newu ci. d'accord beneen bi dama nekk ak sama doomu wujju peccorgo 15 ans la am ku góor la. léegi dama bëggoon xam ndax kooku maxaram la ci man ou bien. wujju peccorgo. waaw sama magu jëkkër moo ko jur quoi ku góor la. sa magu jëkkër moo ko jur. waaw 15 ans la am nag léegi dama bëggoon xam ndax. maa ngi moom bu fekkee majeur na waroo muree ko ci kanamam. même bu fekkee ñun ñoo nekk ci kër gi. waaw même bu fekkee ci kër bu fekkee majeur na waroo muree ko ci kanamam kooku du maxaram kooku sa magu borom kër la doomam du sa doomu borom kër bu nekkoon sa doomu borom kër la waaw. dafa am kenn ku ma laajte mu ne sama doom yi lay nekk maxaram quoi parce que man tantam laa. non kooku maxaram la kooku du maxaram ci yow parce que kooku sa doomu magu borom kër la nekkul sa doomu borom kër. donc man waruma dama war a muuru ci moom. dangaa war a muuru ci kanam bu fekkee majeur na. am na 15 ans. waaw mooy su fekkee majeur na rek. waaw 15 ans la am. non majeur nekkul ci at majeur mooy bu fekkee tàmbali na gént su fekkee tàmbali na gént. tàmbale sax karawu pokkataan. majeur na waaw. léegi bu fekkee ni mën naa def fulaar rek sama bopp bi foofu baax na. da ngay muuru bu fekkee kay majeur na moom kooku da ngay muuru ci kanam. merci beaucoup. leer na. waaw. ok xam naa nopp bi xaaral ma. ashhadu an laa ilaaha illallah. naam bismillah ku am question yi. Oustaz kii nee na ndax sobe si tubéy maanaam mën nga koo wis saa nga raxas ko voilà. ashhadu anna muhammadan rasulullah. non sobe bu fekkee ku majeur la bu fekkee ku majeur la dañ koy raxas dañ koy fóot xale liir la ñu wax ni bu sawee dañ koy wis liir la ñu wax ni bu sawee dañ koy wis ashhadu anna muhammadan rasulullah. bu fekkee ku majeur la da koy raxas naam. ndax jullit utiliser compte bancaire fii Europe bàkkaar la. naam bu fekkee dafa am intérêt su fekkee dafa am intérêt su fekkee dafa am intérêt saa yu amee intérêt rek loolu day xaram naam. man question tawassul selon la sunna bi dafa génnoon nee na boobu mënee bamtuwaat. tawassul la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah. tawassul moom mooy jokk ci yàlla def digle yi ak tere yi loolay tawassul mooy ngay jokk ci yàlla def digle yi ak tere yi loolay tawassul. kanta tawassul bu sénégalais yi di wax da nga war a jokk ci sëriñ allahu akbar allahu akbar da nga war a jokk ci sëriñ mu lay àggale ca yàlla ak loolu wérul waaw loolu ñoom ñoo koy wax rek pour di amay taalibe loolu wérut. tawassul leen kese la laa ilaha illallah def digle yi bàyyi tere yi jeex na noonu la ñuy jokkee ci yàlla. allahumma rabba hadi da'wati tamma wa salatu qaima sa mbir si nag dinañ laaj mbir yi
dinañ capturé lii Oustaz bii di fatwa jàkka ji di nodd mu koy jël fatwa. am na sax ku si posé question nee na lan moo tax ñuy topp si nodd bu nodd kii ñuy topp si ginnaaw nodd ko li nga doon def léegi. loolu sunna la yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne iza sami'tum al-mu'adhdhina yu'adhdhin fa qulu misla ma yaqul boo leen déggee noddkat bi nodd na ngeen wax lépp na ngeen répété lépp la mu wax lu dul bu àggee ci hayya ala salah hayya ala falah da ngay wax la hawla wala quwwata illa billah waaw. non Oustaz kii nee na laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin lan lay signifier. mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ci yow man de ci tooñkati laa bokk cell ñeel na la man ci tooñkati laa bokk zikr boobu bu am solo la zikr bu am solo la day waral jéggalu bàkkaar te day ubbi ay wërsëg am na ku ne Oustaz ba cëgu weeru koor kottu sa soxna ba cëgu weeru koor kottu sa soxna ba cëgu weeru koor lu gën a wër mooy dara newu ci xadis ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne anna nabi sallallahu alayhi wasallam kaana yuqabbiluhu saa'im wa yubashiruhu saa'im da daan fóot soxnaam fekk dafa woor da daan laamisoo ak soxnaam fekk dafa woor laamisoo mooy ñaari koor ñaari yaram yu kolante te soluñu yére ñaari yaram yuy kolante kottante te soluñu yére masha Allah mu ne walakin waaye nag mu ne walakin kaana amlakukum li irbihi moo leen gënoon mën a téye boppam ay ci bàyyi xel moo leen gënoon mën a téye boppam comme ku mën a téye sa bopp lañu wax ku mënul téye boppam nag daganul mu def ko waaw moo tax ñu ne bu dee xale la buy doog a takk soxna kooku du dagan mu def ko bu dee nag ku ci yàgg la amul problème comme lu gën a wër mooy fóon sa soxna bëccëg weeru koor yàqul ko loolu moom yàqul ko fóon ko bëccëg weeru koor yàqul ko waaw. salaamaaleykum. foofu da nga ko war a leeral de nga waxaale ko ne ndax loolu ñëpp ñoo ko war a def ñëpp. waaw loolu laa xam ne loolu ku mënul téye boppam waru ko def yéen sallallahu alayhi wasallam kaana amlakum li irbihi moo leen gën a mën a téye boppam ku mënul téye boppam bu mu ko def ki nga xam ne nag yàgg na ci sëy yàgg na ak soxnaam miin na ko ba nga xam ne léegi moom soxnaam bu ñu defee yaramu neen kottante sax loolu dara ci moom du ci yëg dara kooku dagan na mais ki nga xam ne mu ngi doog a sëy classe Babacar gi doog a sëy ñoo ne la dafa xaraam ci yéen waroo leen ko def ndax après dañuy déborder quoi dañuy déborder waaw loolu la ciy ragal quoi. waaw sax amoo kenn kooku mën a misaale ku dul si man te Adama nekk. yow laa gën a wax Adama amul jabar yow rek yaa fi am jabar Ndeye Diop mer Fall xaw ma man xaw ma firi ko mer es Fall. madame Fall de. madame Dagne. waaleykum. Adama yow xaw ma kañ ngay mun liir rek. kon Babacar dafa am jabar loolu de yëguma ko woon macha allah door nga ñoom Adama 1-0 de. salaamaaleykum yaa Oustaz. Babacar moom raw na booy. Oustaz am na question démb dama dégg ci benn vidéo mu ne jigéen buy julli warul likkaam warul ci dafa war a ñëw rek kàbbar. ñaari wax la ci borom xam-xam yi dafa am ñu ne jigéen du liqaam day ñëw rek kàbbar am ñu ne mun na liqaam bu fekkee moom kese julli wala mu nekk ci biiri jigéen comme ñaari wax la ci borom xam-xam yi waaw li ma gis moo gën a wër mooy du liqaam li ma gis moo lu gën a wër mooy du liqaam waaw day ñëw rek jublu xibla julli yéene beneen mooy est-ce que jigéen buy julli moom kese bu dee julli yi ñuy wax ci kaw moom mun na yëkkati baatam ba di dégg boppam wala. non bu dee jigéen mooy julli moom kese mun na jàng ci kaw wala muy julli ak jigéen ni moom mun na jàng ci kaw loolu wér na wala yenn borom bi fa xam nañ ko comme jigéen tere bu nga tere jàng ci kaw bu fekkee ci ay dafa nekk ci ay biir góor am na boo xam ne bu dee jigéen moom kese mooy julli mun na tari ci kaw naam. tamit bu fekkee ay jigéen comme yow ñoo fa nekk mun nga jàng ci kaw.
waaw am na ñu ne bu dee ay jigéen kese ni moom mën na jàng ñoo fa nekk. beneen question bi mooy di organiser ndogu collectif comme chaque année nga organiser ndogu invité sa xarit yi sa waa classe yi ñu ñëw ndogoo si yow est-ce que loolu du dugg si bidaa. non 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 du dugg ci bidaa loolu jëf ju baax la saa yoo ko mën a def mën nga ko def waaw. d'accord merci. barakallahu fiik. waaleykum. may leen Mamadou Alassane Ba yàgg na ci kaw Alassane naam. Alpha. salaamaaleykum. Sa Alpha man day jom nekk mu moytu pétition bi dal ko quoi. Alpha. bàyyi ko foofu rek pétition bi rek pétition bi dalee. salaamaaleykum. dal na ma bu yàgg ragaluma loolu mais man dëkk bi laa dëkk ragaluma loolu. man gars yi ay ree lañ ko defaa comme ay mikke quoi man ay mikke lañ lay jox. comme que woote na di négocier ci suuf ay jéggalu lijjanti woo ko léegi nee na ay pétition man romb naa ay vidéo mu laaj. donc comme ay mikke quoi man ay ree lañ may def. xam naa ni moom maag moom suñu demee police fa laa koy bàyyi ñibbi loolu moom xam naa. du ko musa def day sóob rek. non su lekkee xaalis lay wër bu dee nag yéen dox ngeen ba gëm ko bay envoyé seen xaalis yéen plainte duggagul ñu leen di laaj njëgu avocat ak bismillah. salaamaaleykum. xoromu quoi ak a jox xoromu. Alpha. daam bismillah Alassane. def leen dara. waaw alhamdulilah sant yàlla. naka wéeru koor gi. alhamdulilah mbokk yi ba damay julli ja dans 4 minutes. waaw dama doon laaj ndax nit su amee ngànt mun na tiim si karo wala su amul xeer. naam am na la as-sa'iid alal ard mën na cee tiim lépp loo xam ne dafa tegu ci kaw suuf mën na cee tiim dañ ko tabax ci kaw suuf mën na cee tiim. ñun ñi moom ay nouveau lañ dañoo bëggoon a xam sunna bi lan la bañ ak lu mu nangu quoi. naam bu fekkee amoo xeer amoo suuf. waaw amoo xeer amoo suuf naam. sunna bi li mu bañ ak li mu nangu quoi. oh loolu dafa yaatu de sunna lu mu bañ ak lu mu nangu saa yow lu bëri na de loolu su ko daree wax du fi jógee en tout cas jaamul yàlla bañ ko bokkaale bul jébbalu ci benn sëriñ bul topp sëriñ. bul topp encore sa vidéo YouTube yi nga siy def date bi quoi ça parce que live bi def ñuy rëcc dañ koy dem dabu ci si YouTube bi. duñu gis duñu xam date bi kañ la quoi. ok naa ko wax kii te del topp live yi del déglu live yi del déglu suñu live yi. waaw dama koy topp yàlla xam na ne depuis daaw ba léegi maa ngi koy topp. waaw baax na live doomu si ma topp yooyu. waaw maa ngi kontaan si yéen. Babacar maa ngi lay ziar chaque jour dama lay def demande doo ma yéegal yow ak Adama boobu. yàlla baax na. ayyakumullah. waaw jaa ngeen jëf. jazakumullah xeer. borom pétition de yàlla xam na ni sañul taxaw cybercriminalité. dañu ko taxaw de. man de manuma comprendre ku normal yow juboo ba pare ne yow yaay pétition gars yi mbete laay jara man laay jara laa koy wax de laay jara. kooku xam nga lan lay jaamu xaalis lay jaamu ak buzz te comme yàlla dafa def ni nag ay live am ndeysaan mënatul am 40 wala 50 tant que kaawul moom du am 50 ñun yàlla dimbali nañ dañuy egg ay 1 million tapatage ay 1 million balaa maa dee mu ne tey live spécial leeral mbirum Alpha Ba bu waxul lool rek du am vue moo tax il faut ngeen comprendre ko quoi. su ma taxul duñ ko seetaan faaw taf ba. su ma taxul kenn du ko seetaan moom bu ne live spécial leeral. moom beneen dof bi su ma taful rek di leen seetaan. waaw subhanallah man ay retaan la may def dama ko yërëm ndeysaan. mais man moom maa ngi xaar sama plainte incha allah. baax na rek xamul lu ngay yóbbu quoi. waaw wuy ji déclaré naa leen ko fii na si TikTok bi Sofianke bu ma bëgg a porter plainte bismillah nañ dem police. yàlla baax na su na de ku ko bëgg a xeex yàlla yoo lay faagaagal. salaamaaleykum Oustaz. naam vérité yow laaj ma sa question. waaw ñu ngi joxe rendez-vous. incha allah dama yéegoon rek pour féliciter macha allah laa bi am na solo xaaral ma wàcc quoi di mite gaay. jazakumullah xayr. guddi salaamaaleykum Cheikh bi. aha waaw aywa garaawul kon bàyyi ma bàyyi. waaw joxe rendez-vous guddi incha allah 22h heure Sénégal. xam naa man damay taal léegi nii wala Alpha kii ma Alpha sax ma nit. non taaluma de Babacar taalal man tey li am daj. non xadis Bukhari incha allah. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum.
كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.